waaw salaamaaleykum wa rahmatulah maa lay ziare bu baax a baax sëñ Bay Muxaddimaat baa yaa ngi ci jàmm bu baax a baax ndaka daara yi alhamdulilah yaa ngi ci jàmm bu baax alhamdulilah waaw man fan yëpp damaa gisal lu leen ci dëkk bi quoi ci réew mi sax ndax taalibe yi damaa gisal ni ñoom ñëpp ñu tere leen yolwaan te boobu ba léegi ma gis ñu xëy di yolwaan boobu ba léegi man ma doon laaj ba xam loolu lan mooy sa xalaat yow bu leen ko gisee. jërëjëf sëñ Masel ñoo ngi la koy delloowaat rek di la laaj rek taalibe yi siinug yalwaan ak sa ñàkk ak siinug yalwaan ak seen bañ a yalwaan yow dama lay laaj ba xam lan la yàqal. waaw wax dëgg yàlla yàqalu ma dara de bu dee yàlla mën na wax dëgg yàqalu ma dara moom ndax su ñëwee yalwaan ma su ma amee jox leen su ma amul tam bale ñu dem rek waaw. jërëjëf sëñ Masel kon dama xamal ne muy yow muy man rek kenn ku ne am na loo doy sëkk muy lijjënd suñu bopp ndax ëllëg suñu borom dinañu jël jurnu ci kanamam lépp loo xam ne defoon nañ ko fa dinañ ñu ko laaj muy lu baax muy lu bon moo gën ñu lijjanti suñu diggante yi ndax kenn ku ne am na lu la doy bu ëllëgee suñu borom bu ne wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduun bindu ma nit ak jinne lu ñu jaamu ma kon jaamu googu fii la war a tombale dañoo dee dañoo war a yeewu fii ba pare ndax kenn ku ne yeewu gi mooy nga jëf lu baax suñu borom ca bàyyi fi àqante der yi suñ diggante yi nañ koy ormal ne ci réseaux sociaux yi kenn ku ne loo xam lu baax loo xam lu bon yàqante bi kenn ku ne daal wax lu baax Sénégal moom wax lu baax moom jeex na fi dafay raaf kenn ku ne daal noo xawee sa deru sutura sa morom rek ngay def te loolu na suñu borom ëllëg kenn ku ne dinañ la ko laaj jëf yi dinañ la ko laaj ba sa tegal sa téerab jëf kon nag yàlla na fekk ñu ne ci lu. jërëjëf sëñ Baye.